nabi gi la sallallahu taala alayhi wa sallam laaste guddig zikr la 24 heures yéene kaa ne Muhammad mooy mennum mbite mi am ci kër mennum mbite nee na Ahmad ak Mouhamad Cherif Mohamed Ali Aïdara daal di nay fàttali nañ ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci Mawlid Nabi tey bisu tey ba réew mi ko tiyéene gis nga gàmm googe waaw ñenn ñi jàpp nañ ne bidaa la waaye bu dee bidaa la de bidaa ak sunna la ndax ay njariñ doo nga ca ne ndaxte doomu Abdallah ji moo tax noon dund ci ndóol te moo ni njiitum réew la woon doon ab généralu armée nekk atekate ca yor ay ndomba tànk yu bare bari waaye doomu Aminata ji moo génnee baykat yi ci coono suuf su wow moom bàyyi Fatima li mu def ci kaw suuf amul wenn personnalité woo xam ne def nga ko laata moom dëgg la Direct News de gàmm gi day feeñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teraangal nañ ko ñu ngi koy màggal ci kaw suuf te gis nga mawlud gi mooy bis boo xam ne nag si la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd ak mbégte lool gàmm international bu Medina Baye waaw umma islami bi yëpp ña ngay sargal nag Muhammad sallallahu taala alayhi wasallam ak Baye Niass yéene tax ne tey nag ma delloo leen ci dundu ak mbindu moom Maam Maodo Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu l'observateur moom ñëw ak ñun ci mbóot yi nga xam ne secret yi ñoo nekk ci jumaawu Maodo yéeg ak ñi dem ci aw say ak Yoruba yi nga xam ne ñoo nekk Medina Baye jëlee suñ ko tijéene Medina Baye de gàmmu 2021 bi lée waaw mooy attraction ba de fa la ñëpp jëm de moo Medina Baye waaw laas de Medina Baye googe waaye yeewee askan wi barki moo njaay demoon nañu fa ca kanamu xalifa Babacar Sall day waaw xamal na ca mujj te di gës Cheikh Mahi Niass ne ko Niass sénégalais sonn nañu lool te nag war na ñoo kon saafara daar jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la sénégalais di dund te yéen kilifa diine day li ñuy wax yéen ñu ko gën a xam ndax ko am jafe-jafe ci yéen ñii lay ñëw Cheikh Mahi Niass xalifu Medina Baye waaw nee na xam nga lan moo ñu war ñun Sénégal ay yax yu bees yuy xalaat lii ñuy dund tey maanaam am nouvelle génération consciente des enjeux Niass libération yi nekkaa ne gis nga élection locale yooyu waaw mbir maa ngi mel ni sabar ko tas ça part dans tous les sens demal ca Daaru Muxti gale waa Benno Bokk Yaakaar de tasaaroo kay la Benno ba mujjee wallo APR tudduna naxarlu nañu jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom la responsable arrogant yi nekke ca diwaanu Ziguinchor gale coordonnateur mouvement enseignant yu Pastef bàyyi na Ousmane Sonko dem na ca Doudou Ka way Samba wàllu Sénégal tas na ca jàmm gën si Kambaaw laa la wax waa PDS ak nañ àndal waaw Thierno Alassane Sall day nee na candidat la ca mairie bu Thiès ba pare yegg lu mel ni xamee courtier politique yi ak foncier yi tribune yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar daal en tout cas yëngu dong lool parce que ñi nga xam ne ñooy alliés yi ànd ak Macky waaw ñi ngi gën di sori Macky Sall rek de maar day taal waa parti socialiste ñoom dàq ñu fay caution dem ca ay élection laa la wax te am na yeneen parti yoo xam ne day dinañ leen toppandoo de parce que parti yi bëree bëri mais duñu d'accord waa APR wan naa su leen ne leen ñëw leen ngeen seey suñ biir waaye investir guñ mais mer gi fépp la Benno évidence yéene kaa ne mais xoolal ma ne coow la am ca diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko waaw mais waa APR ànduñoo ak Doudou Ka de jàppale wuñ ko de dañ koo seetaan dëgg la mais xoolal ma Benoît Sambou rek la mu wax Doudou Ka ak ñama àndal parce que Benoît Sambou nee na ñin ñooy parti au pouvoir dañoo war ci dalal xelu askan wi de te waruñu nag ci benn jamono di dugg ci ay fitna même bu dee sax provocation da ca am dégg nga de l'observateur ne élection locale yooyu waaw parti socialiste de la mu nar mais mën naa gaañ Benno Bokk Yaakaar bi yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaw parce que nag gis nga parti socialiste daal li ñu bëgg a xamal Macky Sall mooy maire yi nga xam ne PS ñoo ko gagné woon 2014 su yokkuwul du wàññeeku waaw duñ fi nekk nag dañuy def fay caution lii wala lee Abdoulaye Wilane ne waaye ku taxawal parti gagné nguur a tax wala kon téye nguur gi Alioune Badara Diouf AFP nee na parti socialiste mu ñu noo nekk signataire Benno Bokk Yaakaar ba pare bëgg a jël seen yoonu bopp Alassane Cissé Macky 2012 nee na yoon wii bees jël daal mën naa yàq nag suñu ànd bi njaaree ma ngay parce que maire ba Malick Fall génn na Benno Bokk Yaakaar te nee na ñin duñu nangu ci Diourbel gi waaye ñu ñuy tànnal maire directeur du CROUS bu Bambey Moustapha Gueye nee na Malick Fall mi wor na de trahison la de critique yéene kaa ne Moussa Sané mi nekkoon coordonnateur jàngalekat yu Pastef waaw daal dinay fekki Doudou Ka Moussa Sané ne waaw parce que nag patriotisme nekkul mbele rek du slogan projet wu société la te ñin nag Doudou Ka ñu doy ay waay Le Quotidien yéene kaa ne investiture yi ci local yi waaw kër Khalifa Sall de ma nga tàng jër réunion ba dañ koo mujj tas laa la wax mujjul yegg samedi parce que gis nga Barthélémy Dias ma nga sambal ndënd gi du soo am war di ni artitali ay waa taxawu Sénégal ca Médina nee nañ Bamba Fall du leen jiite te Khalifa Sall nag Bamba Fall la bëgg ca Grand Yoff ñi ànd ak Khalifa nee nañ ma joojoo bi leen jiite mu yée ca HLM gële Pape Seck nga bennoo moo tax xeex ba diggante Moustapha Diop ak Ibrahima Seck di dana mitti lool source année candidat Yewwi Askan Wi day le 17 octobre bi mais daba daa mujj xiiroo ak ay ngaayo léegi yóbbuwaat nañ ko le 19 critique yéene kaay ne élection locale yooyu waaw Abdoulaye Diouf Sarr day jël na brassaaru capitaine ba nag maire Diourbel moom di Malick Fall génn na Benno Bokk Yaakaar lancé na coalition te Guédiawaye waaw Alioune Sall moom impopulaire waa kooku nit ñaa ngi koy gisa Ousmane Ñapp nit ña bëggatuñu ko bu ñu
ñu sukkandikoo nag ci ab reportage proximité boo xam ne suñu reporter bi moo ko doon def Alioune Sall daal coowal Petro-Tim ak pétrole bee ko topp ba léegi ni lée juróom benn junni ci ay milliards 6 000 milliards nga ne ko tungaañ sama 400 000 moo tax Alioune Sall 23 janvier élection yii nar naa miti ci moom wala rawatina nag ak candidature Ahmed Aïdara bi le du samay kaddu de yéene kaay gaay wax Sud Quotidien Antoine Diome waaw candidature indépendante ya génnee nañ parrainage ba ñaata lañ war a wudde waa Gossas nag Amathio responsable politique ca Colobane googu ci tribune yéene kaay waaw nee na président Macky Sall vraiment yoyoowul liberté élection yi fii ci Gossas Amathio bu ko libération yéene kaay de li mu wax waaw trafic u passeport diplomatique yi lée la ca feeñ ne doy na waar de mbóot yu doy waar feeñ na ca de ay passeport diplomatique yoo xam ne dañ leen di defar te indi woo sax yow carte d'identité nationale d'identité bu bali dama ne trafic u vrai passeport diplomatique la laa wax te ay faux document mbir mi amul vérification lañ koy defaree critique yéene kaay ne noppi lee ñi ko jarul la ñuy futi nii ñoom député yi waaw ci passeport diplomatique yooyee Moustapha Niasse day dana taal nag machine ma de parce que député Biaye ak député Sall mi de ma ne nagum séras lañu mënuñoo wax bëri ci laa la wax gars yi dañ leen di rey dañ leen di simmi dem naa ca lamb jë suñu lamb ne Tapha Tine Boy Niang 2 Balla Gaye 2 waa ndax Boy Niang mën naa sonal ñii Malick Thiandoum ne mi ngay kii bagage Boy Niang 2 mi ngay kii bagage mais est-ce que mën na leen a sonal ak lum leen sonal ñii yor suñu pétrole bi de xam naa ni sonal nañ ñu waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal